mbokki internet yi seetaan NDC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax audio fuité ginnaaw bi mu amee woon ci diggante Adji Sarr ak kii di Baye Mbaye MC Niass loolu juróon fi coow lool tey nag danoo jotaat yeneen audio yoo xamante ni Mame Mbaye Niang moom moo ciy wax waaye di ca jëw kii di Macky Sall mooy lu doy waar loo xam ni Mame Mbaye Niang mi bokk ci APR waaye tamit nekk ministre ci nguuru Macky Sall gi yëkkati kàddu yi ak coow li nga xam ni moom dox na digganteem ak kii di Ousmane Sonko muy lu doy waar daal loo xamante ni lii moom kenn xamul nu mu tudd sax te moom bi mu demee ba ci biir audio yi daal mi ngi ci joxar bi président de la république ak Marième Faye Sall ak ñeneen i cadre yoo xam ne ñu ngi bokk ci APR muy lu doy waar loo xam ne daal audio yi moom yëngal na réew mi moom comme ni mu fi amee woon ci Adji Sarr ak Baye Mbaye MC Niass waaye fi mu ne moom audio yi fi mu ne moom audio yi Mame Mbaye Niang yi mooy def buzz ci réseaux sociaux yi ñëpp a koy partage lii moom xam naa ne moom bu gënee tas moom Sonko dafay mujjee far gagné procès bi rek doy na waar. Abdou Karim Gueye xurum xàq sax mi ngi doon révélé lu mel nii ci sortie bi mu defoon mi ngi doon xamle ni Mame Mbaye Niang ginnaaw bi nga xam ni Macky Sall dàqoon na ko ci ministre de la jeunesse daf doon ñëw pour rejoindre ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko waaye Ousmane Sonko nangul lool naka doon tam Ousmane Sonko bi mu defee déclaration benn live am bi weesu sax mi ngi ci doon xamle loolu que ni benn instant moom doon na lijjanti numéro Ousmane Sonko ngir mën a ñëw rejoindre leen waaye loolu mu jiwal sotti loolu moo tax mu continuer di sànni xeer yi waaye li Abdou Karim Gueye xurum xàq waxoon rek ni maanaam Mame Mbaye Niang mi mënul sàcc ay milliards ba pare toog di porter plainte loolu moom moo yënul sax maanaam quoi def li nga def ba pare ni da ngay porter plainte li nga war a def mooy delloo li nga jël waaw mais def li ngay def ba pare bëgg a taxaw ni da ngay porter plainte loolu moom lu doy waar la waaye nag lii moom xam naa ne moom gar nañ ci seen bakkan moom lii moom gar na ci bakkanam moom fi mu ne moom gagné Ousmane Sonko moom moo ko gënal lu ne waaw bu nekkoon ñu nangu ministère bi la dénk ak nga ñàkk procès bi lu la gën a yaakaar naa ni moom nangu ministère bi lay def mais ñàkk procès bi moom xalaatu ko waaye nag audio bi moom wër na réew mi doy na waar. gis nga ku takk. ak ci loo xam ni neexul yàlla da la koy wan. gis nga ndaw si teg ni dafa teg mënul yëkkati man la njëkk a jàppanteel daa nga ndey sax def naa ko yàgg cela 2 mois mënul dara ci suñu bopp mais jigéen nag mu am sa jikko bu bon di wër di fen naan maa tey lii mën naa lii mënoo leen day tërë mu tëb bàyyi mooy jabaru ministre bi léegi fi mu nekk nii fi mu nekk nii li muy wax lépp am dara am ci man li muy wax lépp xam naa ko dara la ci moom ministre de l'intérieur bu moom dafa moom Alassane kooku buñ ci sax wax loolu man xam nga sama position. est-ce que jar na nga may wax. je sais mais vraiment parce qu'il a causé beaucoup. li may bañ li may xam nga am na xeex yoo xam ne boo ko xeexee dañuy def ne da nga bëgg a place. man nee naa la Macky Sall ay nitam déglootuñ ko. billaahi wallaahi taala li may wax ak yow. gërëm laa ne ko ay nitam déglootuñ ko. xam nga booy yi am na ci ñenn ñoo xam ne nee leen kër Macky Sall ay gendarme ba leen wër ce qui est vrai. kenn du taal këram mais ñoom nee nañ. gendarme yi duñ ñëw wër seen kër duñ toog seen njaboot ci ci kat jànqar balaa ñu ko leen koy def ñu def leen ko te loolu ñu ko diffusé parce que amagul. xam nga man xam naa li ñu mën a wax ak li ñu mënta wax man xam naa kër yi ñu daal xam naa ne leen taale. bu tër benn cocktail molotov romb di sànni waa kër ga bañ à 95%. waaw. te li nar a am. mooy le gars va comprendre ni que dafa am ñu koy nax. Macky mu xëy dàq ñëpp.